tey mais lamb ji suba la. waaw dañu ma fas yéene yëngal. noo jógee xale yi jóg. jàmm rek xale yi di yuux. jàmm rek jàmm dafa neex. jàmm rek boo seqee ak ñoom jàmm rek la wax mu neex leen. Mbayang Loum lii doom la ci yow ci sa yaay wala lan la. sama maam. sama sama maam moo doon woy mais du làmb nag. ay gàmb la doon woy di koy tëgg. nga ñëw tey nga dugg ci turu ba Khady Diouf Yerwaay. waaw ma ñëw yaa Khady jàngal ma te xam nga yaa Khady ku mu jàngal rek foo dem rek dangay loo wax mu leer. dama firi nag bi ma jàngalee dama firi. keroog bi la yaa Khady njëkkee jox micro ne la demal fan la woon. man nag jour bi ma demee ca ëllëg sa laa woy lamb te Siteu Sokone man dew ma jàngi damay dem yàlla yàlla daal mooy maye mayu yàlla laa yóbbu. keroog nga njëkk a yëkkati banu air nga yëkkati. comme ni ko yaa Khady di defee rek. ñoom jare ka ñaarooga bindo baage ma juum o ko sikaye moom laa yëkkati rek foofu toj. waaw ba ngay tëj nga tëjee lan. ba ngay tëj loo tëjee. yaya ko neeg waan ko no yaan waan jukande laare. ki mooy Mbayang Loum la voix